jub de sant ki mai salam e moy rabbana pur bi tu to salam namaz jub de sant ki mai salam e moy rabbana pur bi tu to salam allah di pur ya la mi don salam ki jo khairu khalq. Ouais, donc ça sam sama ndjay daani lañati ni xol ko neti na lañ rek mani geejju ko ni ki billah moy sama natou aduna ndjay ko bakkal bu guddu bi wa lo xewati la xew xam nga ko ndjay jarul laaj li xew jarul laaj len la lay yeugal kon dal jam mom ñaari baat deguma ñaari baat la lay wax muy lu tuti ta bari wu sa ba dépasse nama fekk ci neeg ba ma ngi ni dama préparer dem mars bu ma ci waxat nak kon nak jamu ci jeexna di legui dal guerre bi ñewat na waye nak baxna duma bet ci yow du gan ci man ndax xamna ni man ben fan lay am jam ñaar ya ci top ñett mom du guerre la ba fe waye nak baxna wallahi baxna tam na ko ci yow du gan ci man waye baxna topel ak man ni rek heure buma joxe dal am jamm buma joxewul duma am jamm baxna yalla nak billahi warna ma gis ndax man nak sonuna kuy gor gorlu ngir yalla xana kay deug deug ñu war ko comprendre waye amul comprendre amul dara yow dal buma defé am jamm buma deful am jamm waye baxna ma ngi ñew tam ndax xamna ni assassin la gone gi waxon nako mais ni buma ko joxul buma fi fekkat legui dima def ni ma defon ci souf mom mais ni damay dem rek bu taku san joto buma amé indi buma amul tay mom buma amul sax duma ñëw la xamna ni buma ñëwé buma amul rek dama tax may def li ma defon rek rabbana pur bi tu to salam ama jodi sant wala ki di man lala la ko do man yam bama kay dor yow ya fa nekon di wa man no du dor ko yen ni ngeen nekké ci koñ mi ñin ñoo leen ci ba ko no xol man yam nekul yow rek lay toñ yen ni ngeen nekké ci koñ mi ñin ñoo leen ci ba mais man dama lay nokk ba ngeen bëgga dé ma xam lool ba no wa gay no duma la bal la motax ma lay bal dama dama ré bañ ma mëto rek yen ni ngeen nekké ci koñ mi ñin ñoo leen ci ba mais man duma lay may dara man mo mo do yow ka kur ci ngeen ko yow dal fexel ba ci sen avec yoyu nga demerté ji ñew togg ñu lek avec la ndi jay yow defu na avec man triant tan ya na dem ci suñu avec yi defu jël xaat fay ko tam det way bul wax triant man sa jëkër la bul wax triant mariam dema sang sutura ndi jay ba sa ni nga nekk ak man so joge na mal awma awma newon na la wër koor gi duma ci lidjenté jël kenn duma wor ba ngon jot di lebi wala may abi lu leer la la wax way wuyma wuyma dedet way wuyma lele nak ma mana dem wa deg rek li jeenti ñew jox la lele suma amul duggal nga li jeenti ñew jamo lolo yefi gor keur ñaara ko yor dubay ak seur deng nga wa yow wax ak bay wuyma jogol rek nak wuyma defal na nga dan def rek nak jogol xol sen avec yi fofu nonu avec lan di jay wa wa man munu man nak buma amul nak yow tabit nak nga am nak yoro jay ni da nga bëgg dekk ak man bakay deggewuma ko ak yow yoro ma bakay di jay yow xam nga ni man jambar tigi la waaw ñu na la wëru koor gi duma li lijeenti kenn dépense waay dedet waay yow nak ko wor ba ngon jot la la wax di dugg dekk bi di lijeenti dépense kon nga bayyi li nga doon def de ta lu bax boko day def yow bi nga dalé def lolu ba légui lo ci gis avancement rek nga ci gis giso ci arrière sama son ci wuti bi demal dal ci sen avec yoy nga lijeenti waay demal rek yow tamit nak waay yow di dañu mu doon ni waay yow ñu lay défendre waay yow waay yow défendre ba ci sama ginna waay yow duma la défendre wa yow ngay sama ourul ay ñu mëna defal yow nak boy ku rew nga ñi ñu yone na wa buñ la yone nak bo ñewé sa nday ak sa baye ne fi di do feug yow deglul ki ñu ko yoni sama baye na ma yoni sama baye jël xawu nga dem baye nga ñu kër gi di fekk sama baye na xamoon baye
comme xam nga ko ngom me neena su ëllëgë su fa ñëw te indi wofa lu man neena bu fa ñëw la ilaha illallah ay neena nabula nabanu ay way boy ay illallah ay way way ki na tax na sama kër Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Doxal rek bet nga ma waye nak xam nga luma metti man moy doomi ni jur yalla bax ndax kuy def ni sa deuker sa jeuker ku koy def ni say dom bu baxé yalla la waye nak yalla man na ma rus ba tax samay dom bax waye nak mere na la torop marem xam nga ne jappuma xolal li té sama mbum bi han xolal japp sa jeuker pié ko feutign ko ci soussé han tax feutign ko xam nga ne li li jaadul li taala sara ko xoti kolekti don tuub si mu xoti ko jox ma han nga dem xoti ko li waye baxna ay ma demate mo ñu musuma de xara ma ñu tok ni doole je bari ki xawma man ab doomu ñak la xawma doomu lan la waye doxal rek billahi diga xamni tay ji lo fi togg bo mako joxe duma ko lek doyal na sa lepp tay ji waaw tay mom ni ma la jeppe xamoko sax waaw mare be lol bor bobu daanu ba du ciet bi han duma faale.